Ibou ak Moudou. Ibou ak Moudou. Ibou ak Moudou. Il vit des quartiers. Ibou ak Moudou. Ibou ak Moudou. Ibou ak Moudou. Vit des quartiers. waa Mère na nga def baay tey dama xiif de te yoruma dërëm lebal ma ndekki ba suba Série suba naa la jox sa xaalis. Ibou mënuma laa lebal ndax may ga bi ci koñ bi jël na sama client yépp moo tax tey jaayuma dara. Mère soo ma joxee ma ndekki ma andi laat la sa client yëpp barki Serigne Gora. Ibou bàyyil fen noo mënee loolu. yow jox ma rek loolu sama secret la sa client yëpp dinañ dellu si. kon baax na defal li ngay def te ñëw ma defal la kilo mburu ak thon ak nen baxal soo bëggee sax ma defal la mayonnaise. kon baax na maa ngi ñëw. Ibou ak Moudou. Ibou ak Moudou. Il vit des quartiers. Ibou ak Moudou. Ibou ak Moudou. Moudou yow tamit da ngaa bàyyi Mère bi pour fii. bàyyi ma waaye xanaa yëgoon ne yàpp bi fii la gën a yombe. pardon may leen ma jàll. may ga tey wër naa muus ba sonn amul no mais am naa xaj comme bii passé. wóor na ma ne lii say pexe la borom may bi yónnuwu la yow jaaxal nga ma. yow lan mooy sa problème xanaa da ngaa bëgg a xiif rey ma. ay Ibou yaay bandi man de musuma yaakaar ne am nga fit bi mais bul jaaxle maa la yore ndekki 1 mois xanaa waxatoo dara. Ibou ak Moudou. Ibou ak Moudou. Ibou ak Moudou. Il vit des quartiers.